jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. dal leen jàmm mbokku internet yu 5M TV Sénégal ci seen chaîne bile Alioune Badara Kane ñu gën koo xam nag ci Sat Sadia tey jile kon ma nga foofe ca kanamu yoon ginnaaw gi enquête bi nga xam ni kon ñu ni daal nañ ko fi yemale moom Alioune Badara Kane mile jàppam nga xam ni kon waroon na nag jëm rek ci réseaux sociaux yi maanaam kon siiwoon na loolu élément yu section bu recherche bu Colobane kon ñoo ko daal di teg loxo ca bureau foofe ca sali service jëm rek ci kàddu yi nga xam ni kon yëkkati woon na ko ñu ni nag ginnaaw poste boobu yi nga xam ni yëkkati woon na ko itam ca bëccëgu fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre ginnaaw googe kon moo waral général Moussa Fall mile ñu daal di koy jàpp ñu fàttali itam rek wala jàpp ni ba tey ci xibaar yi jëm ci rek mbir mi moom Sat Sadia mile kon ginnaaw publication maanaam la nga xam ni fësaloon na ko ci page Facebook am ginnaaw kon ba suñu nattango yi lee di nag suñu nattango bile di Pape Ndiaye bu Walf TV moom génne woon na ay kàddu jëm rek ci na nga xam ni noonu la doon nag layelee moom général Moussa Fall mu mel ni kon loolee tax na moom journaliste bi la nga xam ni waxoon na ko jëmee ko ci kujje gi lee di wax ni kon am na ñu nekk ci kujje gi ñooy jox nag ndaw ñi le koppar ngir ñu daal di rek dugg ci gaal gi dem ca nag bitim réew mu mel ni loolee kon moom nag moo waral ñu daal di koy jàpp ginnaaw la nga xam ni wax na ko rek di tontu journaliste bi lee waaye itam di tontu autorité bi lee di nag Moussa Fall kàddu yu ñagas yooyee kon ñu ni moo waral nag ñu daal di koy téye jamono ji kon ma ngay rek janook procureur ngir ñu daal di koy àtte